Salut, bon objectif vidéo bi dañuy def la différence entre Merise ak UML. Bon si biir vidéo bi dañuy wane nan la ñuy defee nan la ñuy modéliser ak Merise ak ni ñuy modéliser UML ni ñuy lire cardinalité Merise ak migration yi. léegi sans plus tarder, Merise méthode d'étude la pour la réalisation informatique des systèmes d'entreprise méthode la, mais UML langage la. Y a une différence, mais ñoom ñaar dañ leen di utiliser pour modéliser. léegi cardinalité yi boo sa gauche mooy nekk les cardinalités minimales mooy gën a ndaw, droite mooy nekk maximum. lii entité la Merise ay entité la ñu manipuler entité yu bëri lay ne, mais entité minimum 2 la. entité ni lay def dañ koy séparer en deux parties. ci kaw mooy turu entité bi, ci suuf mooy les attributs. léegi ci attributs yi dina am kenn kuñ ci jël koo xam ne moom la ñuy def clé. mun naa jël exemple équipe 11 joueurs la, mais ci 11 joueurs yi am na ku ñuy jël def ko pour mu nekk capitaine. mun nañ jàpp ni clé bi mooy capitaine u équipe bi personne la tudd. personne bi am na numéro sécurité, nom, prénom ak adresse. léegi ñoom ñëpp dañoo jël numéro sécurité ñu ne ñoom mooy capitaine bi, moom la ñuy wax clé primaire. à chaque fois ni koy defee dañ koy souligner par rapport ak yeneen yi pour wane ni clé la. léegi clé bi bu fekkee dafa dem ci beneen table dañ koy def dièse pour wane ni clé la fi mu nekk, mais fu mu jëm tamit clé la mais étranger la parce que am na ku mu fa fekk. entité daal jàpp leen ni nii lay amee loolu boo leen gisee li entité la. attribut yi ñoo nekk nii, ci biir attribut yi am na kuñ ci génne def ko mu nekk clé. ci kaw lay nekk à chaque fois, yeneen doog a ñëw. clé bi ci kaw lay ne, yeneen doog a ñëw. gis ngeen am na séparation. numéro yi dara couleur yi bind yi son duroowul. di turu comme par exemple turu table moo nekk nii, après bu ñuy modéliser enregistrement yeeg yooyu noonu ñooy nekk côté bi. lii association la ou relation. association mooy lien buy exister entre ñaari entité. am nañ entité bi personne ak livre, seen relation mooy nekk moom la ñuy wax association ou relation, mooy lien bi exister entre ñoom ñaar. lii cardinalité yi la. cardinalité yi on a côté bi mooy minimal, côté bi mooy maximal. par exemple bu dee commandé, comme que nit ki dañu waaji fii 0, ñu ne mun nga bañ a commandé, mais booy commandé maximum benn nga mun a commandé. ba jël beneen bi mooy exemple papa ak doom. ñu ne papa mun na bañ a am doom, mais mun na am doom yu bëri, mooy 0 à plusieurs. cardinalité noonu lañ koy liiree. bon lii ci laa ko jëlee pour AMC laa ko modéliser nii. léegi association yi bi ñuy njëkk utiliser mooy UML. UML mooy langage UML moom la ñuy njëkk lire. à la même occasion ñu def différence relation yooyu noonu. léegi pour lire ak UML dama naan un client, lii dama ko def rek pour explication la. damay taxaw fii ma ne un client passe un ou plusieurs commandes. moom day ñëw rek jàll UML. je reprends, un client passe un ou plusieurs commandes. ma ñëw fii pare naa boobu noonu, c'est-à-dire que ni damay def fii un n, fii amagul, je suppose que amagul. ma ñëw fii ma ni une commande est passée par un et un seul client. léegi fii un lay am, fii un n. après migration yi bon mais bu dee pour AMC automatiquement boo ko joxee lii moom xam ne bi war a migrer. bu dee UML bi gën a mag mooy jël clé bi, c'est-à-dire que ni clé bi fii lay migrer. après commande comme kii mooy ñëw fii, bu boobaa day nekk dièse, c'est-à-dire pour wane ni clé étrangère la. parce que boo xoolee commande war nga mën a xam client bi commandé. beneen bi Merise la, lecture Merise. boo leen xoolee flèche dafa différent. dama naan un client passe un ou plusieurs commandes. gis nga moom dafa ñëwaat rombul. un client passe un ou plusieurs commandes. ma ñëw fii, une commande est passée par un et un seul client. Merise noonu lay lire. une commande est passée par un et un seul client. moom day dem ñëwaat fi mu nekkoon. Merise noonu lay lire. bon je crois que c'est tout pour le moment. Merci de votre compréhension.